sëriñ bi yaa raw ci penku bi yow yaa raw ci sowu bi yow yaa raw ci réew yamin yaa raw ca ganaar yaay njiit ci penku bi yow yaay njiit ci sowu bi yow yaay njiit ci réew yamin yaay njiit ca ganaar yaa gën ci penku bi yow yaa gën ci sowu bi yow yaa gën ci réew yamin yaa gën ca ganaar yaa man ci penku bi yow yaa man ci sowu bi yow yaa man ci réew yamin محمد حكم كريم سام جار مي شيخ محمد حكم كريم سام جار مي شيخ سام جار حكم heure bu ma ñëwee sax ñëwaat say doole yi baax la doole Liban waaw waa kër Cheikh Modou Fall Fall. waa kër Daaru Bayre Fall waa kër Sëñ Modou Fall Fall. depuis kañ ngeen nekk di li commencé liggéey. daanaka ñoom moom mosu ñoo jóg si ndigal moom ne sëñ Saara waxoon na ni lu kër Sëñ Touba digle kër Cheikh Fall moo ñu jiit waaw moo tax loolu daal moo ñu fi indi muy ndigal te ndigal yi moom yàgg na ak ñun waaw te Baye Fall moom ndigal jafe loolu dong la waaw ñu ngi siyaar bu baax ak sëñ Fallou Fall moom Cheikh Moustapha Mbar ñu ngi siyaar loolu téye barkeb Cheikh Modou Fall. sëriñ bi yaa raw ci penku bi yow yaa raw ci sowu bi yow yaa raw ci réew yamin yaa raw ca ganaar yaay njiit ci penku bi yow yaay njiit ci sowu bi yow yaay njiit ci réew yamin yaay njiit ca ganaar yaa gën ci penku bi yow yaa gën ci sowu bi yow yaa gën ci réew yamin yaa gën ca ganaar yaa man ci penku bi yow yaa man ci sowu bi yow yaa man ci réew yamin